نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم ثم عليه وصحابته ومن سلك طريقهم وسن بالسنة إلى يوم الدين. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ bi di leen balu xaq di leen bal xaq waaye di leen siyaara waaye di leen dénk kàddu yu tuuti te it loolu la leen bi yaay doon dénkante loolu la nabi sallallahu alayhi wa sallam dénkante loolu la képp ku baax dénkante loolu la Bouna Hamdi mi sañcoon dëkk bi ci mbaax loolu la dénkante ñu fi bàyyi woon tam loolu lañ doon dénkante ba tey jiit loolu la ñuy dénkante te loolu mooy lan ragal yàlla mbokk yi àddina doy na waar léegi mbokk yi nañu ragal yàlla xam nga imaam a ngi doon xutba léegi ci istidaadu fii Ramadan préparé ak istiqbaal al gan goo xamante ni bi day ñëw ci yow loolu barki démb muy daaw bi ñuy teeru Serigne Ndiassane dañu dépassé xamuñu nu mu toll ci alal ëpp na ay millions wallahi lu ne fu ne dem nañu fa lu ñu war a wax nañu ko ku ñu war a joteel nañu moom ku ñu war a toogal nañu moom ngir yàlla gan googu réussir bii ñu ngi koy préparé lu mat at daaw ba ñu fi jógee lañ ko commencé di préparé ngir lan ngir loolu réussir ba tey bis bi di ñëw suba ñu ngi ci lu ci waaye am def nga ko ci si du xuyee fu ne dugg na fa wut na lu ne bu dee nag la wut nañ ko lu mu doon sol nañ ci bu dee yére sax xotti nañ ko ngir lan bis bi jokkoo nañ ci ak ku ne ku ñu war a jokkool yal na leen yàlla fay bu dee préfecture la dem nañu fa bu dee gouvernance la dem nañu fa bu dee gendarmerie dem nañu fa ngir yàlla bis bi yàlla réussiral ko ci anam ya ñu ko bëggee ak ñu ko yàlla bëggee ñu bëgg ñëw ci dugg ci weeru koor yi nga xamante ne bii yàlla nee na defuma ko lu dul ngeen ragal yàlla kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon al xikma fii wujubiyati siyaam a taqwa xikma bi tax yàlla faratal koor moo di ragal yàlla mu def ci nun ragal yàlla kon nga gis ne tomb bu jëkk bi ngay préparé déglu jublu gan googu ñëw jublu si la ni nga koy waajale mooy alqalbu naqiyin saafiyan xol bi day set set wicc ci min shawaa'ibi shirk lépp loo xamante ne shirk billahi la xol bi daf ci laab setti doo wutal yàlla morom doo yaakaar keneen ku dul yàlla doo bëgg ku dul yàlla doo def ci lu dul yàlla lu mu doon xol bi set wicc parce que xol bu set lu ca dugg dafay sax lépp lu fa dugg ci mbaax rek dafay sax waaye bu xel bu tilimee inna lillahi amradul qulub yi nga xamante ne mooy jàpp xol rëy ci la bokk surtout rëy ñàkk muñ ci la bokk kiñaan ci la bokk naa fekk moo ci gën a bon naa fekk ci la bokk ñàkk yéene sama room jullit lu baax ci la bokk amraad yooyu yëpp nga xam ne ay feebar la day tilimal xol nga dindi ko sa xol xisaab sa xol ba mu set wécc sa diggante ak sa borom lu soog a jublu nag ci weeru koor weer bi soog a yegg si nag nga teeroo ko set googu waaye teeroo ko mbaax waaye teeroo ko joxe sa alal waaye teeroo ko woor waaye teeroo ko jàng Qur'an waaye teeroo ko taxaw bëccëg bi waaye taxaw guddi gi waaye di woor bëccëg bi waaye teeroo ko itam alal bu la ko yàlla joxee mbokk yi
képp koo xamante ne bi am nga loo xëy mat ngaa génne asaka bu na nga ko génne bala nga commencé weeru koor bu ñu ne suba la génne ko ba si ëllëg nga woor bu ko amee loolu la ñuy préparé weeru koor bu ko defee weer woowu ngay woor dafay nungu dalay setal boo ca génnoon àddina da ngay dem àjjana te noonu sunu lépp la ñu bëgg jullit bi nit ki sax waxuma jullit waaye nit képp dégg nga li mu gën a bëgg ci àddina mooy dee dem àjjana texe moom la ñuy wut coono yi ñuy kërti yëpp yaakaar ne buñ ko defee texe yaakaar ne buñ ko defee jubag suñu borom moo tax ñu di ko jéem a def nit sax dina nekk ci loo xay jubul baaxul waaye la mu ca yaakaar mooy jubag boromam la mu ca yaakaar mooy texe mooy faysalul mumin mooy raayatu kullu insanin mooy jeexlukaayu bépp doomu aadama mooy nga texe te yëpp dinaa di wax toujours ni ku ñu teg ci buntu jàkka sang la ba nga set sang la ba nga daj takk la ba mu dëgër ñu yëkk teg la ci buntu jàkka ji wax laa jullee dem gas ba mu xool ñu ñawal ci dugal suul la ngay gën a bëgg ci àddina mooy jubag sa borom la ngay gën a bëgg ci àddina mooy njëgalum yàlla la ngay gën a bëgg ci àddina mooy yërmande yàlla te nag loolu dina am de wallahi alladi la ilaha illa huwa man dinaa dee gëm naa yi dinaa dee gëm naa yi des na ma sang gëm naa yi des na ma dugal ci pax man gëm naa loolu yaakaar naa ko bokk ci yàlla ne dina am ndax sax dinaa loolu nga xam ne lu baax la sang la ba nga set ñu sang la ba nga daj ñu takk la ba nga dëgër ñu gas ba mu xóot ñu dugal la ci biir ndax man dinaa ko am man na maa génn dajeeg gaynde mu ma fàdd ma yàlla xam kon ki ko yàlla jox am na lu rëy sens la du ñëpp koy am kon mbokk yi nañ dellu ci yàlla nañu dellu ci suñu borom loolu mooy la ñuy jariñ loolu la sëriñ bi di dénkaane ku fi mas di nekk foofu lay dénkaane waaye nag nañu tabe mu ne su la am lu baax te sonduloo lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun na ngeen tabe li ngeen am da ngeen ko joxe ngir yàlla yàlla nee na kenn mënoo am baax mënoo am lu baax lu dul da ngaa joxe li nga gën a bëgg ci àddina kon bu leen nay jullit du nay jullit day gëm borom bi te nay lu muy tegtale mooy ñàkk gëm yàlla dégg nga da ngay ku gëmul yàlla rek mooy nay yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci xadis yu wér ma min sabahin ila wa malakaani yunaadiyaani nee na amul benn bëccëg benn suba boo xëy ñaari malaka ñu ngi dox di wër nit ñi allahuma ati munfiqan xalafan yàlla joxal kii jox ko weccil ko la mu joxe lu gën waaye wa mu'ti mumsikan téléphone ki xëy de lu mu am daf koy téye yàqal li mu am kon dañuy wax ni joxe du tax nit ñàkk joxe wallahi du tax nit ñàkk bu doon tax nit ñàkk kon boobatoo doo sëq dégg nga doo sëqaat dégg nga kon yal nañu yàlla may dégg ak topp mu des nag bis bi nga xamante ne bii sëriñ bi moom lay ci lañ doon wax léegi moo waral lii lépp jag préparé ko la ja jiitu mooy ragal yàlla waaye ngeen xam ni bis bi réussir am mooy seen réussir yéen ak ñun ñëpp kon képp koo xamante ni bii ñëw nga fii ci dëkk bi ñu ngi lay ñaan nga sell ñu ngi lay ñaan nga jub ñu ngi lay ñaan nga baax lépp loo xamante ni bii as gor ku ko ca fekk xas ko bu ca nekk lépp loo xamante ni bii jullit ku baax ku ko ca fekk nawadi ko bu ca nekk loolu rek lañ leen di dénk ngeen bëggante defar yërëmante wóolonte kenn ku ci nekk gëm ni moo war a tax bis bi baax bu ko bàyyee bis ba du baax bu yàqoo moo ko yàq waaye bu defar wayit moo ko defar su ma ko gëmee man ci sama bopp kenn ku nekk gëm ko bis bi dina baax wallahi dina baax bon bu ma gëmee ni su fachalee maanaam su réussirul man maa tax maa ko def gëm ni su baaxee man maa ko baaxal
kenn ku nekk gëm loola ci sa xol yàlla defar lépp kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëriñ bi kàddu yaa ngi noonu wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh